léemaay wala yan ñaan nga mën a def pour mën a am kayit yooyu. léegi nag tey laa koy joxe lii maye këyit pour ñi nekk bitim réew te waaw am maa koy maye ku nekk Italie nekk France nekk foo mën a nekk ci addina bi maa ngi nuyu sama xarit yi ne foofu yëpp ñoom ñëpp a ngi seetaan nii de di nuyu waa Amérique alaaji ndaw maa lay wax billahi lazi la ilaha illa huwa ñoom ñëpp fi mu ne nii dañoo bëgg laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim képp koo xam ne yaa ngi koy def guddi junni bëccëg junni mooy 1000 fois 1000 fois mooy kurusu téeméer gi nga wër ko 10 fois looy wax laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim waaw junni yoon fa nga yem képp bu fekkee ni mënoo def junni suba junni ngoon del def heure boo jullee nga def téeméer loolu yomb na di waxtu wu nekk téeméer moom kay nañu bind tey ren nii ñu signé ko man maa ko joxe képp koo xamante ne ni tàmbali nga ko may naa la 3 semaines waaw su kayit génn 3 semaines sunu borom dana la dimbali goo xamante ne ni yow ci sa bopp dana la yéem xanaa xamoo ni kayit moo gën a tuuti ci lii ndax fi ne nii léeg-léeg boo demee Europe wala nga dem Amérique foo mën a dem day gis ku yor kayit nekk citizen wala mu nekk nationalité française wala dara mais da ngay fekk mu nekk SDF dëgg la sans domicile fixe lay doon c'est vrai yor kayit taxut a ami xéewal dëgg la nan ñaan xéewal yàlla dëgg la de sëñ Tuubaa nee na addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani nee na lor ak njariñ mi ngi ci loxol yàlla nekkul ci loxol nit ku ñuul wala nit ku weex mais kayit gi tam day tax nga ñëw vacances Sénégal maanaam kayit gi maanaam fi ne waaw am këyit am xéewal ba noppi am xam këyit nga kee jóge lekk ko toog fii di sonal nit yi bu amuloon kayit du ñëw toog laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim dee leen ko def macha allah ku koy def junni suba junni ngoon nekkal fii TFM di fi liggéey te teg ko ci njub kenn du la mënal dara ndax yéen a ngi dégg nekkal ci société ba di liggéey laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim nga di ko def ku yàlla bind du la mënal dara allahu akbar bu dee da ngay jékki-jékki sax di tiit del teg sa loxo ci sa dënn fii ci sa xol bi fii féete xol bi di wax laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim barkallah bul fàttee abonné bul fàttee abonné